Assalamu alaikum, y Kuchinakuturam Santam. Hola, nuevos compañeros y compañeras. Y bueno, hoy venimos con las clases de español y Wolof o el español. Y hoy lo que vamos a aprender los países y idiomas y sus idiomas es lo que vamos a aprender. Malien y Kuchinakuturam Santam. Tey dañu dikk si njàngum espagnol ak wolof. Tey li nga xam ne moom la ñuy jàng mooy dëkk yi ak seeni làkk. yaa si loolu la ñuy jàng. waaw léegi dañuy jéem a vérifier ni ngeen ko gisee los países idiomas. Países mooy dëkk, idioma mooy làkk. Países idioma. léegi du fekkee dañu ñëw si fii Espagne mooy dëkk bi. Espagne mooy dëkk bi. Espagnol es espagnol mooy làkk bi. Espagnol mooy làkk bi. bu dee ku góor tamit espagnol lañ koy wax waaye bu dee ku jigéen dañ naan ko española. Española mooy ku jigéen kon dañuy dugg si nationalidades ya. bu dee ku góor espagnol lañ koy wax, bu dee ku jigéen española. saa su nekk dafay ànd ak nag el article bi el espagnol, la española. léegi du fekkee du ñëw si Francia mooy dëkk bi. Francia français yaa ngi gis français mooy làkk bi. Francia mooy dëkk bi. waaye tamit góor gi li ko waral làkk bi ñuy jëfandikoo si Europe làkk yu si bari dafay dikke masculino mooy day góor lay dikke. mu naan ka espagnol góor la, français mooy góor gi tamit, waaye mën nañu ñëw nag francesa mooy ku jigéen ki. saa su jeexalee a rek francesa. bu ñu ñëwee si fii Senegal entonces hay más idioma que Wolof, pero el idioma que se habla más, que la mayoría lo hablan, es Wolof. Es Wolof. Entonces aquí no hay Wolofo o Wolafa, se dicen Wolof, ¿vale? Y la gente que vive ahí se llaman senegaleses. Y entonces la mujer se le dicen senegalesa. ¿Ya? En Mauritania también el idioma que se hablan ahí, la mayoría que se hablan el idioma es Hassania. Hay Hassania, hay Pular, hay Wolof, hay Soninke, que son 4 idiomas oficiales que se conocen en Mauritania. El Hassania, Wolof, Pular y Soninke en Mauritania. La mayoría de gente no saben que en Mauritania se hablan Wolof. En Mauritania se hablan Wolof. Yo soy un Wolofo de Mauritania. ¿Sí? Entonces se hablan Wolof. Ahí empezamos. Perdona. Hassania es el idioma que se habla más, por eso lo escribo. Si vienen los Estados Unidos. Los Estados Unidos, el idioma que se habla es inglés. Es inglés. El idioma que se habla es inglés. ¿Vale? Países e idiomas. Es lo que vamos a aprender. ¿Vale? España es el país muy dëkk bi. Espagnol mooy góor gi. Española mooy jigéen bi. waaye espagnol tamit mooy làkk bi. Francia lan koy wax. Francia bu nee Francia léegi dëkk la. bu nee français mooy góor gi. Francesa mooy ku jigéen gi. El Wolof es el Senegal, es el país. Wolof es uno de los idiomas que se hablan. Pues la mayoría de ahí hablan Wolof, como les dije antes. Bueno, vamos a dar más ejemplos para que así aprovechamos el tiempo máximo y vamos aprendiendo más para que así, bueno, aprender todo lo que podemos, porque los seres humanos, todo lo que está en el mundo es para nosotros. Entonces vamos a disfrutar los tope. Bueno, vamos a decir Alemania. Alemania es el país. El idioma que se habla es alemán. Góor gi tamit alemán lan koy wax. El alemán mooy góoru almaa.
waaye alemana gis nga comme sànq ni ma leen ko waxee mooy ku jigéen ki. nga fii dañuy génne nacionalidades, idioma y países. Waaye como en este caso vamos a enseñaros los países y idiomas, es más fácil y vamos explicándole de una forma más sencilla para que así lo aprendéis mejor. Waaw nii la leen koy jàngal ngir mu gën a mën a yomb si yéen. Allemand mooy làkk bi buñ ko fàtte. Alemania mooy dëkk bi. léegi mën nañu dem benn dëkk bu niru China mooy dëkk bi. Entonces China mooy dëkk bi mooy China mooy dëkk bi, idioma que se habla es chino. li ko waral làkk bi góor la chino. waaw góor ka fa dëkk muy waa dëkk boobu chino lañ koy wax tamit. jigéen ba fa dëkk nu naan ka China. ok waaw noonu nii la. ok Suiza. Vale, porque aquí vamos a Italia. Italia, este sí. Italia. Entonces Italia mooy dëkk bi. Italiano mooy làkk bi. waaye tamit italiano mooy ku góor kay. Italiano lañ koy wax comme ni ma leen ko waxee. làkk yi day dikke masculino lu góor moom. làkk européen yépp masculino la dikke. Entonces italiano bu dee jigéen bi italiana. el italiano bu ne el italiano mooy ku góor kii ka dëkk sa Italie. la italiana dañuy xam fi ñuy waxee tamit féminine la wala masculino. ok léegi nu di ko Japón. Japonesa mooy jigéen bi. Japonés mooy ka fa dëkk mooy làkk bi japonesa di jigéen bi. ok Japón no Japan. Japón. ¿Ya? En esta vez estamos aprendiendo los países, idioma y las nacionalidades. léegi noo ngi profité di jàngale ñett yi ndaxte maa ngi leen koy benn ngir mu gën a mën a leer. mu gën a mën a leer bu baax. léegi bu nu ñëwee si Russia mooy waa Russia. léegi du fekkee dañu ñëw Russia mooy dëkk bi. Russo mooy ku góor ki di tamit mooy làkk bi. Russa mooy ku jigéen ki. El russo mooy ku góoru ruus. La russa mooy ku jigéenu ruus. capital bi di Moscou mooy seen capital mooy waa Poutine ñëpp xam ne nooy yëngal àdduna bi léegi. ok Russia kër nañ ci bàyyi xel bu baax. léegi los países. ¿De dónde eres mooy yow waa fan nga. wala ban dëkk nga jóge. Lo siento porque cada persona tiene su forma de escribirlo. Como yo lo escribo tal para que lo que aprenden español me entienden perfectamente. Jóge, entonces jóge. Ban dëkk nga jóge. ¿De dónde eres?
wala waa fan nga. Waa fan nga. En wolof se puede decir waa fan nga. Ban dëkk nga jóge, yow waa fan nga wala waa fan nga. Esos tres, bueno, los tres frases se puede decir de cualquiera, para que si vayáis aprendiendo los tres, para que, porque cada región es bueno, cada región de Senegal y los países que se hablan wolof lo preguntan de una manera diferente. Entonces, intentáis aprender los tres frases tal como los escribo, para que así, bueno, vais a comprenderlo mejor. Vale, entonces si te dicen eso, tendrás que responder: yo soy de Mauritania. Man waa Mauritania la. Wala nga ni man Mauritania la jóge. Man waa Mauritania la. Mauritania. Así te van a entender perfectamente. Man wa Mauritania. Mauritania, no hace falta decir Mauritania. Mauritania te van a entender perfectamente, porque los wolof, la mayoría no dicen Mauritania, sino dicen Mauritania. ¿Sabes? Yo soy de Mauritania. Entonces desde aquí vas añadiendo los países que quieres. Bu ñu ñëwee ba si fii yow yaay def dëkk yi ngay xam ni moom nga bëgg nga def la si, ok? Yow waa ban nationalité la? ¿De qué nacionalidades eres tú? ¿De qué nacionalidades eres tú? Léegi fii nii da ngay responder: yo soy senegalés, ¿sabes? Fii yo soy senegalés. Yo soy senegalés. Léegi yow fii soxlawoo di fi def kii fii sa dëkk lan la laaj man waa dëkk bi la. Yo soy francés, yo soy español, mooy li ma leen doon jàngal sànq. Yo soy español. Bu fekkee jigéen la def naan yo soy española, xam nga senegalese, mauritana, estadounidenses, alemán, italiana, xam nga noonu lay dikkee. italiana ni ma leen koy waxoon sànq. español, española. léegi fii yo soy bi dafay dikk ba si suuf, gis ngeen. léegi fii nga joxe li ngay xam ni moom laa leen doon jàngal sànq, las nacionalidades. Entonces foofu nacionalidades yu idiomas, du fekkee yow dominer nga fii nii idiomas yi ma leen wax yëpp masculin. Entonces su fekkee yow góor nga, ni ma ko bindee woon sànq, nga koy wàcc si dëkk bi ngay xam ni moom nga. Yo soy senegalés, yo soy maliano, yo soy de Guinea, yo soy de Somalia, etcétera, etcétera, ¿sabes? Yo soy, léegi fii nii yo soy y tiene que traer tu nacionalidad directo. No hace falta escribir yo soy Senegal, no, Senegal no, yo soy senegalés. Boo nee yo soy Senegal mooy man maay Sénégal, yaay dëkk bi, no, tiene que poner la nacionalidad. Fii na ma ni de dónde eres, yo soy de Mauritania. Léegi fii xam nga Mauritania dëgg la, dooni yo soy mauritaniano. Yo soy de mauritaniano, no, yo soy de Mauritania, de bi moo tax. fii xam nga gisoo ko, yo soy senegalés, gisoo ko fi ngir nu bañ juum, ndaxte am naa xarit yu bare yu niroo Xaadim ak Katia, yoo ñoom dañ siy juum. Que tengáis cuidado que no mezcléis eso, Muchísimas gracias. Hoy terminamos aquí con las clases.